براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokk yi asalaamaaleykum lii mooy naafila guddi gi fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor ku ci julli fukki rakka bu ci nekk nga tari ci faatiya benn yoon tekki lixlaas juróom benn yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah des na ko wutal ci àjjana juróom-ñetti junniy soxna te des na ko boole ca dëkkandoo yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mel na ni ku jàng tawreet ak injiil ak saboor ak furxaan te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari donte toll na ni duusu géej gi te des na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at mel na ni it ku goreel junniy jaam te bu bésu penc baa des na ko ramuloo lu ko soob ci ñu naroon a dem sawara te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. mbokk yi lii mooy naafila fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bi nga xam ne moo di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. لا تناس ولا سماتا أتاني الباخي كتاب الأحسما ولا ألاغي كل من تعسما